al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du fa ta'alaw ayyuha al ikhwatu al mu'minun ta'alaw naqif waqfata ta'ammulin wa tadabbur li hadithin nabawiyyin azim ذكر فيه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سبعة من أهل الإيمان يختصهم الله تعالى بتكريم عظيم يوم القيامة حيث يجتمع الناس عراة حفاة تحت حرارة لا تطاق لقرب الشمس من الناس في ساحة تضم الأولين والآخرين من الأبرار والفجار والرجال والنساء والكبار والصغار والأغنياء والفقراء والرؤساء والمرؤوسين في يوم لا تملك فيه نفس بنفس شيئا والأمر كله يومئذ لله سبحانه. وقد ذكر السبعة في حديث رواه عنه صلى الله عليه وآله وسلم أبو هريرة رضي الله عنه قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل ورجل قلبه معلق بالمساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. mbokk yi ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi nañu ànd nafar xadis boo xam ne benn xadis la ci xadisu yonent bi alayhi salaatu wa salaam lam boo wax ju réeréy ju am solo joo xam ne jullit bu ne war na koo teg ci kanamam. yonent bi alayhi salaam wax ne am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne ci jullit ñi yowmal qiyaam borom bi dana leen tarale jagleel leen taraanga ju réeréy mooy su bis penc ba nit ñëpp nekk ci njàqare nekk ci aw tiis doomu aadama yi yàlla dajal leen ci benn ëtt ñëpp def yaramu neen kenn du sol dal kenn du sol mbaxana kenn du sol leneen. mas na koo nettali soxna Aïcha ne ko góor ñi ak jigéen ñi jàkkaarloo di xoolante mu ne ko Aïcha mbir mi gën naa tar loolu yowmal xiyaam kenn du fa tal xol kenn. bis booba nag am na ñoo xam ne métti booba naqar woowa dana àgg ci ay nit ñoo xam ne seenu ñaq dana leen labal ba àgg ci seeni nopp waaye am na ñoo xam ne tiis woo ak njàqare la lépp duñ ko yëg yàlla nañ ko yàlla boole. bis boobu nga xam ne ñëpp fay daje ñu yàlla mosoon a bind njëkk ba ci ñu mujj ñi ñu baax ñeeg kàccoor yi góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi waaye wooma léegi ñooy ñàkk ñi jiite woon ak ñi jiite woon ñëpp nekk benn ëtt ci déglu leen digal. yonent bi alayhi salaam ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne tiisu bis penc boobee ak tartar boobee ak njàqareloo duñ ko yëg ndax yàlla moo leen di keral ci keram. loolu lu rëy la mbokk yi ci ab jullit mu bàyyi xel kon ne bis booba ngi ñëw kon luy tax a bokk ci ñi yàlla di keral jar na sonn jar na yittewoo. yonent bi alayhi salaam nee na juróom-ñaari ñi ci lañ bokk ka ci jiitu mooy njiit lu jub njiit lu maandu loo xam ne yàlla da koo teg kanam nit ñi waaye nag mu maandu ci diggam ak nit ñi bàyyi xel yàlla ci ñoom lu muy jël mu jël ko ci maandu lu muy joxe mu joxe ko ci maandu lu farle kenn ngir ne xaritam ak mbokkam waaye du xañ kenn ngir ne du soppeem wala daa àndut ak moom. koo xam ne day maandu ci atteem lépp lu muy attee da koy teg ci bëgg-bëgg yàlla mi indi nit ñi ci àdduna bëgg ñu dox ci bëgg-bëgg du féetal ci xelam du doxee nu ko bëggee bàyyi xel njaboot gi ne ndénkaanu yàlla yu ne ci loxoom la ku mel noona jubal léppam teg lépp ci diine teg ko ci njub teg ko ci mbaax bu yomal xeamee ci yàlla di keral ci keram ba lay bokk. ak ndaw loo xam ne dafa màgg ci topp yàlla li muy doon gone jël na dooleen jëpp doolay xelam doolay cawarteem doolay yaramam lépp mu jëme ko ci topp yàlla
yi nit ñi jëm ci àdduna di ko yittewoo moom yitteem daal mooy bëgg yàlla lépp lu yàlla diglee lépp lu ñu mën dana ko def fas yéene lu jege fenn tere yàlla ndaw loolu bu yemal xeeme ci mag nga lay bokk yàlla di keral ci ron keram ko lay bokk. Ibrahima salaam waxit ne ak waajoo xam ne dafa bëgg jàkka xolam daal yàlla da ko wékk ci jàkka yi saa bu génnee ci jàkka yi xel maan ci jàkka yi fu mu déggee ak noddu bàyyi lépp lu mu jàppoon wuy si woote yàlla di dundal jàkka ci di fa wuy si woote yàlla waaye di ko dundal ci lu jàkka laaj lu mu ci man mu def ko. Ibrahima salaam nee na kooka bu yemal xeeme ñi yàlla di keral ci keram lay bokk. ak ñaari nit ñoo xam ne dañoo bëggante ngir yàlla ci yàlla la ñuy ànd saa buñ àndee buñ dajee ci yàlla rek la ñuy waxtaane luy tax seen gëm yàlla gën a dëgër luy tax seen topp yàlla gën a sell la ñuy waxtaane waaye buñ tàggoo it ci loolu ñu tàggoo kenn du jëw morom ja kenn du yàqu deram kenn du siiwal mbóoti morom ñëpp ñoo xam ne ci noonu lañ xaritoo bu yomal xeemee ñoom la yàlla di boole keral leen keral keral ak nit koo xam ne jigéen ju amul taar am daraja da ko woo bëgg mooy moom yàlla xelam dem ci yàlla boromam bi ko bind tere ko loolu mu tontu ko ne ko man de damaa ragal yàlla ba ñëwuma mooy yàlla kon koo xam ne lu bon dalee wut si ngay daw lu bon ngir ragal yàlla sa borom kooka bu yom la xeeme yàlla dana ko keral ci ron keram bu tedd boobu. ak nit koo xam ne day saraxe def lu baax waaye yàlla rek kol yàlla rek lay seet lu baax li muy joxe ci loxol ndeyjooram càmmooñam du ko yëg kon du siiwal li muy def lépp lu muy def day bëgg nit ki mu xam ne bu mu ko mën a joxe dala koo jox waaye yàlla la yaakaar bu fay ko ci wàll liggéey kon soxlawu ci sa ngërëm soxlawu ci sa tagg soxlawu ci ñeneen di ko dégg ba ñaari loxo yi jege li ndeyjoor bi joxe càmmooñ bi ko yëg kuy saraxee noonu bu yemal xeame yàlla nan la keral ci ron keram bu tedd ko kon kuy def lu baax na ko def ngir yàlla. ki ci mujj nee na mooy koo xam ne day wéet bew xelam dem ci yàlla bu di ko tudd ci làmmiñam ci xolam ba ay ronkoñ dikkal ko ngir fàttaliku màggaayu yàlla bi ak sañ-sañ bu bari bi ak doole yu bari daal lu ko neex def boo liggéey xelam tiit ci loolu moo tax mu jël na ay ronkoñ jaa bu mel noonu loolu islam nee na bu yomal xamee tiisu bis bañ ci du ko yëg moom da koy dégg waaye ci yàlla da leen di keral ci ron keram bu sedd bu attee jaam ji ba noppi yooyu daal ko yóbbu aljanna mbokk yi loolu ku ne ci noonu war naa jéem bokk ci kenn ci juróom-ñaar ñooñu ak duñu xat jaxasoo ji nga xam ne lu ne ngi fi xew di saali lu nañ leen tàggaleeg seen ngëm yàlla nañuy fexe ba téye suñu ngëm yàlla bu dëgër fexe ba bokk ci ñooñu ñii moytu lu bon fu ñu ci bañ a wuy jur bon waaye di ko daw ñii def loolu wuti nañ ne koo xam ne ñooy dem di wëri ak bon di ko def waaye koo xam ne lu bon moo lay bëgg a fekk si nga daw wàcc ko kon loolu soxla waaye soxla yi jiit loo xam ne day teg ay mbiram ci yoon xam ne li muy wut li mu nekk ñuy jiite ci nit ñi du lu muy wuti daraja du lu muy wute doole du lu muy jéem a faje suufe gu mu suufe woon ci aw xeetu mbokk bëgg ko faje mer du koo xam ne it day far la ay xaritam di xeex ay noonam waaye dafay jàpp ne day jàmm yàlla ci nit ñi fas yéene yàlla bëgg féeg bu ñu fi nekk moom dana tegu ci yoon woowu kooka bu yemul xel yàlla dana ko keral keral yooyu bis bu ragul boo xam ne mbokk yi jar na bàyyi xel doomu aadama yi di leen di tagg yaram nañ la ñuy def wax ne maam Ibrahima alayhi salaam dañu njëkk a solal yére terale ko ndax ba ko noonu yee tàbbal ca sawara wa dañ koo summi woon yàlla terale ko njëkk koo sol yére bi yamal xeer yàlla nga defoon ci wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna hada alxadis alazim ayuha alixwatu almuminun yaxmilu bisharatan kabiratan wa dilalatan zahira ala rahmatillahi taala wa lutfihi بعباده المتصفين بهذه الأوصاف الربانية وهم كل إمام عادل في الأخذ والعطاء والحكم والمعاملات وكل شاب سخر قواه واستغلها في طاعة الله وحده ومرضاته وكل رجل قلبه متعلق بالمساجد يعمرها بتلبية ندائها وحفظ حرماتها وكل رجلين جمعهما رابطة المحبة الصادقة في الله لا يعيشان إلا عليه في الاجتماع وفي الافتراق وكل رجل عفيف يمنعه خوف الله تعالى من الاستجابة لإغراءة النفس والشيطان والهوى وكل رجل يتصدق بماله على وجه كله إخلاص واحتساب وكل رجل يخلو لذكر الله تعالى بقلبه ولسانه فتفيض العين دمعا خوفا للجليل العظيم القادر الفعال لما يريد
اللهم أظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك وارزقنا خشيتك في الغيب والشهادة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة واحشرنا غدا مع الأبرار من النبيين والصديقين والصالحين والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.